am mbégte ak kontaante comme ni koy defee à chaque fois ñoo ngi fii si foire bi nag foire Mamy Events bu ngeen gisee fii ñëw tey kenn dootu ko président de Sénégal Badiane moo téye réew mi Badiane la këri ba borom këri di wër Badiane la jéeg yi di wër bu baax ñëpp la ñuy wër baax ñëpp Badiane yow la ñuy wër xale yu baax yëpp la ñuy wër mais Badiane moom mën a bëggee laa xaw a mu laal yàllaa ko def yàllaa ko def maa dox ko ci xol yi neex dafa këpp waaw maa leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura yàlla ko suñu borom def di ñaanal réew mi yàlla ci yàlla def jàmm ak salaam xëy naa ba dugg ci foire bi nuyu xale yëpp macha allah nuyu naa ñëpp ndeysaan waaw ndax dañoo baax ndax boo dikkee foo xamante ne mosoo faa ñëw ñëpp yaatal la boo xëy see xëy na maguma fi waaye am na ñoo xam maa leen mag xale yi bëgguñu ma xiif wallaahi bëgguñu ma mar xale yi day may xëy ñoom ñooy boyal ñooy def lépp ñoo may indil cuuraay li ñoo may indil lépp ñoo may ranger leen ñoo may defal lépp te su la neexoon wallaahi ñu leen ci fekk xale yu baax laa fekk mag ñu baax laa fekk ñëpp ñu ma fekk ñëpp baax parce que Khalifa Malick ndax man li ma naan jàng ba école mais damay jàng doomu aadama man ku ma bëgg xam naa ku ma safaanu xam naa mais ñi fi nekk moom ñëpp baax ndax su ma xëyee bala maa ñëw heure ma neexa laa egg bala maa ñëw dinañ bale place ba mu set boyal ma ànd bi tegalal ma ko ranger ma samay cuuraay defaral ma lépp loolu baax rek moo ko wax mais loolu tamit yaa ko liggéey Sénégal waaw xam nga mën ngaa liggéey dara mën ngaa togg ba sóor xale ñëw tël ko mu këpp waaw mën ngaa liggéey ba dee ñu tël ko mu këpp am na xale yoo xam ne mooy loolu waaw mi ngi noonu mais ñi fi nekk macha allah baax loolu la moo koy def en tant que yow célébrité c'est parce que dañu gis à chaque fois la majeure partie des Sénégalais wala Sénégalais wala ñu doon ay célébrité bu ñu ñëwee si mbooloo lay toog pour nit ñi ñëw nuyu si leen yow contraire bi nga def yaay dem di wër pour gars yi nuyu si leen non c'est normal c'est normal ñun noonu la ñu mel ñu naturellement noonu la ñu mel ñun wutuñu buzz amul si ay succès yi man xaw ma loolu man xaw ma ko sax man li ma xam mooy ambiance na neex nit ñi kaf nit ñi ree mën nga am tey da nga xëy fekk koo xamante ne tey jii fanaan na noonu lu ko naqari nga ñëw fekk place am nuyu ko kaf ak moom reetaan ak moom pourtant dama fay ni sama njaay de mais ñëpp laa defal publicité amul ku fay dara ndax man nekkuma non dama leen defaral ñu yëkkati lañu am may ma daal dañoo toog sama place noonu laay liggéey ak ñoom samay doom ñoo fi ne te xale yi am jom ñoo fi ne ñu mën a góor man damaa bëgg ko am jom kuy góorgóorlu ku liggéey ba dee ndax man damay liggéey ba dee billaahi wallaahi taala mais ñu gis ne fu mu toll nii nag Thiès kaay théâtre la xam nga woon waaye fu mu toll nii tam yéen ngi dëbbaat réew mi si beneen côté maanaam ba léegi maanaam si wàllu bëggal nit ñi lay doon waaye jaay bi yow Mamy Cobra mu toll nii artiste sax da leen di fàtte mais si yéen lañ gën a musé wu waaw c'est normal ndax nit da ngay gëm sa bopp ndax théâtre bi liggéey la mais tamit da ngay yokk cere dolli ñeex nit da ngay am métier dafa baax ci doomu aadama di nga liggéey li mais du tee da nga am sa métier bopp métier boo xam ci li la ñëpp xamee man cuuraay la ci li ma ñëpp xamee man dina jaay naa ko man jaay naa beñe jaay naa fataay jaay naa lu ne moo tax am na ñoo xam bu taxaw di wax seen jaar-jaar man su ma xool sama jaar-jaar ñoom dañuy gëlëm ñamañu si tuuti parce que la non mais tu vas pas pleurer mais tu vas pas pleurer ñamañu si tuuti rek parce que des fois dañuy gis la plupart tey jii nii gis nañ Mame Ndiaye Savon wax nañ ay jaar-jaaram daa jaay na fu nekk daaw na sax si marché bi de Mamy Cobra alors tey Badiane nit yi bëgg nañ xam tamit sa jaar-jaar man sama jaar-jaar li mu njëkkee sama borom kër la njëkkee ndax macha allah bi may takk boobu amul dara ñun ci pajaas lañ daan tëdd pajaas boo xam ni taabal ji kii bi ni taabal ji la toll xam nga ko tëdd ci pajaas boobu ñoom xëy na mën naa am ñoom fekk na leen ci pajaas mais am na loo xam dund ñu ko ci pajaas man dama ko dund sama doom yi ci pajaas lañ juddoo yor néeg boo xamante daan seen ba mel ne boroode nga tëdd ci ak sa njaboot sant yàlla nag dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax liñ naan liggéey yi ndey doom suñu yaay am nañu luñu liggéey mais suñu borom kër yi tamit macha allah nit ku baax la nit ku ma comprendre ku ma xam la moo tax yu bari dama ko bëgg di fàttali ko ndax sama ko fàttali dama am lu ma naqari te bëgguma am lu ma naqari te bëgguma teg kenn lu ko naqari moo tax lu bari dama ko wax mais des fois da ciy baax yenn Sénégalais yi ñu xam sa jaar-jaar parce que yi toog ba saa gis Badiane topp Badiane nekk si kaw ñëpp di ko naan Badiane alors que xamuñu si ginnaaw am na lu formé Badiane ba Badiane daal di ñëw loolu nag suñu borom moo ko def xëy na ni Badiane loolu yàlla suñu borom moo ko def dama naan bu doon sëriñ wala muy ñaan wala muy takk wala muy diw wala muy naan kon duma siiw suñu borom moo ko def ak xëy na sama xol bu rafet ndax man damay nit koo xamante ne lu mam dama koy bokk jaami yàlla yi tane ma kenn gënu ma kenn ndax damay dox ci social tamit aussi mais ñu bari xamuñu ko damay dox ci social lu mam dama koy bokk ak nit ñi di dimbali doomi aadama yi mais duma ko wax duma ko wane ndax booy def te yàlla tax am na ñoo xam ne dañuy def te yàlla tax mais danañ ko wane c'est normal mais man su may def te yàlla tax man duma wàññi virgule dara duma ko wane
ku ci mel ni docteur Dieye dama koy gërëm ndax lépp lu may def social moom moo ma koy yónnee docteur Dieye mi ngi Paris docteur bi nekk Paris la ak Abi Batou moom tam docteur la ñooñu dañ may dimbali ci loo xamante ni dama ciy def social bu yaatu ak Masali bi dëkk Thiès te moom tam daf may jàppale lool waaw wax dëgg yàlla. est-ce que des fois tamit du am concurrence maanaam seen biir yow moom i Kobra ak si ñeneen ñi. ñoom samay doom lañu ñoom sama doom la man mi avant mi def li man dama la ñëw sanam di ko dajji ñun Thiès ñun ñëpp ñoo bokk tey kuy def dara da nga dem jàppale sa morom dem bi ma la lee maa njëkk a jël mbubb xam nga ñun amuñu benn loo xam ne concurrent ñun duñu concurrent xamuñu loolu tey bu ñu fekkoon kenn di xeex dañuy futteeku xeex bu ñu fekkee kenn di liggéey dañuy ñëw jàppale ci sa liggéey man boog noonu laay doxee man te ñoom itam noonu la ñuy doxee man loolu laa xam man ambiance Kaffrine nay neex rek. ça veut dire que tey ngeen jël seen devant bu benn maanaam nu ma ko mën a waxee benn jaxasekat pour rafetal moo bi du ñëw jaxasekat man ku ñëw sama kanam booy jël sama lay boole man kafuma ci man seetu ma kenn de barke Khalifa Malick bu ba passé ay foire yi wala ay jaay gi man seetu ma Samba seetu ma Demba kenn du ma seet wóoruma kenn ndax xamul tax jamono moo naqari tey jii mën nga seeti nit dem toog wax fa dara boo fa waxee dara yow say wax la ñuy yóbbu moom la ñu tontu ñoom dañ koy denc te man damay nit koo xamante ne ma jam la. waaw doo may dara. par la man ku ne ma jeu man la tuy. kuy la tuy. man la jeu ndax vocal yi tamit aussi te war nañ cee wax xam nga ne day vocal yow ne la na yem ci maag yow dong. nga jël ko transféré ko kenn nag tandaa ko bu mu jëm kaw de na yem ci maag yow dong kooku transféré ko keneen ba say vocal siiw. mu mel ni vidéo yi aussi itam noonu la ñuy def nañu bàyyi yu bon yi def te ñuy rafetal ñun dañoo war di def lu rafet ñun ay yaay lañu ñun ay kilifa lañu man de maa ngi ñaan ci yàlla bugguma def loo xamante ne lu may xeebe man bu dee ci kàddu du ma ko def ndax man sooy wax ci nit sax boo nee allo bàjjan nangam dama naan dinaa la woo pare naa ci du ma dugg ci détail jàmbur bugguma ko ndax yow loo wax nit ki fekk na mi ngi ci yow da ngay am sa paan denc ko sorondal génn potu ndaa jàmbur te loolu baaxul mooy yàq réew mi. ba mos laa dal parce que mu dégg dafa mel ni maanaam ba mootul loolu mos na laa dal. génne sa audio yooyu noonu. audio man damaa audio lëkk man waxuma kenn audio de man audio kenn pour nga wax naan bàjjen ni man boo na commencé ni diw nangam dama lay woo téléphone dina ne naa la woo dootoo ma dégg pare naa ci man ko yóbbu samay wax laay bay damay xeex de. mais bàjjen dama saa gis nga def benn lu bu bees daa ñu war yàgg moom i Kobra mu def coow lu day si dëkk yi. man xam nga man. man te pourtant ay kaf ak yooyu muy. man paradise laay paradise gis nga li ne ci réew mi la ñu war a lijjanti te bàyyi bopp bàjjen bi sama bopp bi mu ñu xamal lu ci ne barke Alaaji Maalik kenn du ko tuddati. nga ne ma sama lépp ci bopp bi la ne. waaw man tudd naa ko de. xoolal sama lépp ci sama bopp bi la ne. man de tudd naa ko léegi. yenn saa ma def benn look ñu ne bàjjen nangam xoolal du ma tontu man mënumaa jàng ñii xëy na sama doom yi dafa ne yaay ne man leen seen yoon newu ci barki dem bi ñu ma ko dama leen attaqué ni leen ku tontootu ku waxati samay ku duggati ci internet bi dégg ñu wax ma dara ba nga toltu ci dinaa la rey. mais loolu ñoom yabuñu ma. mais loolu c'est normal parce que day am leen métti. waaw xoolal ñoom loolu dañoo xam seen yaay liggéeykat seen yaay deful lu bon. waxul lu bon taxawaaloo ma fëgguma bureau kenn ñoom ci wat bii ci leen juddoo ñoom parce que Khalifa Malick bu ñuy traité wat bi nañ xool xolu nit ñi. dëgg la nañu xool xol te bàyyi wat yi am na ñu war a lijjanti ci réew mi xale yaa ngi dugg ci gaal gi nañ ko lijjanti. loolu solo de. ah ñi ngi rey nit ñi nañ ko lijjanti waaye dañuy xaar bàjjan def benn kaar bu ndaw rek xool ñu naan bàjjan day wattu ay bàjjan mooy wëyu xamuñu dañoo dof. ay dof te damay gën a wattu nag. déggal. barke sëñ Babacar damay gën a wattu. doon yaay aussi doon yaay ci ki nga xamante ni moo di Wally te Wally lépp loo xamante ni laal na ko rek coow bari ci digganteem ak Ndeye Ndiaye Banaya tey jii bu fekkee am na yenn kàddu yu muy sànni par rapport ak wax ju ñaaw ji nga xamante ni moom la ci nit ñi dox Ndeye Ndiaye warta woon a dem Wally warta woon a jël Ndeye Ndiaye naka la koy analyser sénégalais yi. mam dégg nga. ça veut dire que yow ku la gis kii di Wally Ballago Seck bàjjen na dafa bëgg Wally boo ko laajee question yi ndax da si bëgg toog. waaw damay tontu dama xam. waaw ndax man tubarkalla macha allah man ba may topp Wally yàgg na Wally danaan tëgg day ñëw bëgg soirée duma xam Wally lu mu sol stage bi ma ñang sumaare gee bu nekkee ci kaw maay nekk suuf tribune yi suuf yëpp maa ko daan yëngal yaa ngi dégg kon nag ku ko laal danga may laal waaye yàlla dafa def
lu bari man dama ciy maanu ndax bëgguma lu wax lu ma kenn di tafe ndax man duma ne ci internet bi di wax ak kenn tey boo ma taxawoon saaga ma ci internet bi laay duma la tontu ndax taluma la Ndeye Ndiaye Banaya nag li mu bëgg a def kooku moom la concerné wax dëgg yàlla ndax Wally moom joli cœur la. te dafa yaatu. waaw dafa yaatu ba mel ni mbaaw dafa yaatu ba mel ni mbaaw am na yenn yoo xamante ni wallaahi lazim mënuma ci wax ndax loolu kilifa yi ñoom ñoo ko moom ñoom Wally ñoo ko moom ñoo ci war a wax ñooy xool ku leen neex ñu jël ko je fais ce que tu veux. mais ñu bëri lañ jàpp ne peut-être mu toll nii Wally maanaam côté Wally lay commencé neex moo tax ñu bëri tamit bàyyi yeneen côté yi di ñëw si Wally. côté Wally ba mu neexee day tey Wally macha allah toujours day neex côté Wally chaque jour day neex amul bu mu dafa mës a neex. mais sa jar na tax ñuy bàyyi ñeneen di ñëw si moom. ah ñoo sentir rek ñoom la rek de man day wax dëgg yàlla maa nga fa ban. ñëw nga bu yàgg. yàgg na kenn dina bàjjen ñi moom mi ngi door a ñëw man ba may topp Wally yàgg na ak sëñ Babacar Si Wally xam ma xaw ma ko déguisement yi may sol nii yàgg naa koo sol plastique yi may sol yàgg naa koo sol nit ñi ne xëy nañ ko du daawul gis mais li ma daan def lépp yàgg naa ko def wat bi yàgg naa watu man ba ma juddoo ba tey maa ngi watu du ma lettu man on s'en fout man sama yoon dafa ne ci kenn man xamul sama problème man sama dund laay dund xam nga yow mënumaa dund sa dund kii bu ko defee damay dee man paradise laay dund man sama dund laay dund liggéenti ma Samba liggéenti ma Demba ñiy wax lu baax laay waxal ñiy def lu baax laay waxal waxuma ak benn kunkaam ku manqué nañ taf bàjjen saa yu xëyee nan bàjjen nii bàjjen naa bàjjen tontul kenn dama tontu kenn aw ma jot man la ma yóbbu sama njaboot gee laatal xam nga ku nekk sa jëkkër fanweeri at dépassé naa woyu man ba woyu di jar 100 francs woyu ma ni ba woyu di jar ay millions ma ciy dugg kon man ma tardé lu ma neex laay déggal ma ndax man lu ma neex laay dund. sa biir la. ku nekk amul def lu la neex. maa ngi di ma def lu ma neex kenn def lu la neex. lu ma neex laay def lu ko neex. fee dem sànq di jaay dindi ay bin mais c'est normal moom loolu la sentir loolu la bëgg. ñeent ay paa ñëw ma jaay ko fii Diouraay. ay paa ah waaw. mais loolu la ñu bëgg gis nga Sénégal xam nga luy problème bi bu ñu dundoon ku nekk sa dund. ku ne def la nga war a def ku ne jaar fa nga war a jaar doo sonn doo sonal kenn waaye dañoo bëgg aakimoo lépp bu bàjjen watoo ñu ne bàjjen wattu na bàjjen sol nag waaye man bu ma dalee wat da ngeen maa ma sa gis ma sol lu yiwadi. waaw mosul am man du ma sol lu yiwadi. mais bàjjen jamono ji dañu gis ni xale yu jigéen yu bari yuy sëy maanaam xamatuñu yii te lii dafa bokk ci li nga daan xamante ni daf daan neexal néegu sëy ay jaljali ay toj xuur ak yooyu noonu. waaw waaw ay jaljali ak yooyu dafa bokk ci li nga xam ne dafa daan neexal sëy waaw seen yu baax yooyu dafa. léegi su ma gi tegalee ne ñu ne bàjjen na moo gën a mooy chef bande yi loolu laay bañ yaa ngi dégg wax nañ suturaalante rek xam nga xale yi dañuy wëdd cuuraay dafa baax ci sëy tey boo xëyee defal sa néeg ba mu set bala ngaa bale booy bale di fabeere di sa gowee bàjjen gi daan ko taal sa salle de bain muy dox nànk di génn muy neex nga bale ba mu set fabeere teg sa bunt di def ba mu baax xale yi ñu ngi def de ñoom ñoo def ñoom génération bi ah est-ce que góor ñi ñu ngi koy yëg ak ku nekk na nga koy yëgee rek xale de man sama yoon néew ci ñoom dañoo rakkaaju de man damaa maanu doom xam naa dara fa moom lay xool di rek doom waaye ñii samay doom la ñii ci man ci ñii maay seen idole sama doom yi maay seen idole sama yaay ni ma nekk sama idole man samay doom yi maay seen idole ndax ñu dañuy sëy rek la ñu xam dañuy sëy ba dee mais jërëjëf kontaan nañ maa la gën a kontaan daay kontaan góor gi daal la ngi nii war ko bëgg na nga ñëw ci foire bi ndeysaan li ci des nag bareetul góor gi li ci des bareetul ku yéex ñàkk gooye bàjjen gooye poudre bàjjen gis nga yaa ngi ba lënd mu leer maa ngi fi ba leen waaye ma jeexal damay ñibbi gis ngeen mi ngi nii boo ñëwee fois bi day neexal marié célibataire yëpp koy julli yëpp koy taal nawet bii bu tawee ba nga taal ko oh